سيساني لا تدو أه ما عندي دك في زنباو من ما ياي بابا كان جاي بابا كان جاي انا كوم نينكو بريزانتي effectivement non la c'est un jeune leader engagé aussi ci fi mu nek fi mu bok difa yëngatu mais c'est un jeune cadre aussi bu am ay responsabilité waaw mom nak ñu ko arrêté won depuis le 20 mars lañ ko arrêté won bobu ba légui ni nak jugé wuñu ko bayé guñu ko waaw jamono bi nga xamanteni Ousmane Sonko di dom ci man di rak ci man jamono yi nga xamanteni mom lañ ko fi convoquer en tribunal mu joggé fa di ñibbi bañ doon dajju autom donc jamono bobu bi mu passé 1 mois après non du 1 mois après ça parce que defna biñ joggé ci lolu waji biñ ko fi touré histoire que ni produit bobu affaire produit bobu voilà donc mu nekk hôpital bi mu ko wolo mom mi mu dem wuyjiko c'était un dimanche bi mu démé fofu wuyjiko le lendemain le lundi dimanche 19 le lendemain lundi le 20 ci la ko section de recherche dem jeli wa man nak bima collègue mi wowe wax deug yalla né ma ah mom dafa am ñu fi ñew laccé ko ba gis ko ñu won len ko ñun ko dañ ko soxla pour des raisons d'une enquête voilà wa aussitôt nak j'ai dit que né bon xeyna dafa dem mu ngi ñëwaat momit mu and ak ñom ñu and genn dem donc bima woyé suma parents suma frères yi informé len ñu ni ma ah bon mané wa alors bon ñu daldi dem ñom aussi section de recherche parce que wax deug yalla fofu duñu fa gan xeyna temps mo waral liñu wax rek carrière da fay jeex ndax ñun aussi du mané bokku nañu ci corps bi mais ay doomu borom tenu lañu même mom mi alors biñu démé wax deug yalla ñom biñu démé sama frère yi yaatan nañ len xamal len ne len ñom jotuñu ben plainte le concernant jotuñu plainte le concernant sinon que c'est sous ordre du procureur lañ ko démé jëli ñom ñu wama téléphone wax mako ma ne kon baxna ñu dem ba goudi ma gis mu fanan fa ñu demat le lendemain ñom ñu demat ñu ni ma nenañu procureur bi wowo ko pour deglu ko alors nak affaire bi na commencé ma jaxal nit ñi di daw fu nek di ñew wax deug yalla ku nek di ñew ku nek di ñew ku nek di ñew man je ne comprends rien wa wax deug yalla mu nekkon période bo xamanteni très mouvementé nak waaw très mouvementé et plein d'émotions quand même parce que xam nga nit rek ak say nit wa donc période bobu non lañu ko dundé ba man aussi ma jogal sama bop sa dem section de recherche yalla dogal wax deug yalla ma fekk fa ñu bax même officier bi ko jëli won bima gisé mon ma yow yaay yaay mané wa mon ko mon ma yow sama yaay nga parce que mak mom ñu nek ndon fak droit def na mom moko fa jitu won wa joju suma jumulé d'après li ma waxon def na mom mom mi dafa yag ci militantisme mom mo nekkon président au amical fak droit et tout ça denga mon ma mé nak man ko non man ci comprendre tous parce que liguey mom liguey la bu ngeen jotté ay ordre man ci service commandé la jiddu su fekkente ne dañ leen yabal digal leen mais vous allez exécuter les ordres maintenant nak comme dañ ko wolu fi ah nañu xaar ba ñi ko wolu ñom ñoo ñu mëna wax li lañ koy doyé wala li lañ koy doyé wala li la def wala la la def wa donc bo ba légui dal ci lool dal lañu nek wa donc man mënuma lim lepp mais lima dégg ñuy wax rek appel à insurrection yu mel nonu man nak lima ci jaxal suma sama analyse naxulé parce que jamono bi nga xamanteni ñu ngi doon toj vitre Ousmane Sonko bi jour bobu projectile bi ñu jëk sanni ci bopam la dal mom mom Babacar alors mu daanu xam de nga bop bi toj man ci ngone gi la ko yek nit ñi dima wo dima ko laaj mané len mais mom dafa dem liggéey joggé fa waro na dem and Ousmane Sonko parce que dafa demone tribunal ak yoy ñu ne ma mu ngi clinique dañ ko gaaj ma tuddu yalla alors parti bi ñu nekkon ñom Bassirou Diomaye et tout ça dal di organiser conférence de presse biñu génné ci lolu biñu mom mu génné clinique ba bi mu ximalé ko ñu fajj ko et tout ça là mu génné clinique ba nak dal di jubalé fofu ci conférence ba wa donc discours bi mu def fofu la musa dégg sa mom muy wax ni
na Dakar mel comme yeneen région yi parce que il faut que xex bi ñu xex ko ainsi de suite et tout ça ma japp ne propos yoyu bu fekkente ne xalé dañuy tenir propos yu mel nonu ci suma xalaat en tant que jabot en tant que wayjur du lo xamanteni war na mëna jar yenn yi très sincèrement ndax wax neexul deg mo neex mais nak bu fekkente ni nit ki bu waxé ni yow nga déggé ko né wala nga traduire ko ci numu gëna metté mën na jour situation yi nga xamanteni tay ji jabot yépp mom lañuy dund jabot yépp mom lañuy dund wa mais yag nañ fi dégg yoyu légui ni ma ngi sétan télé légui ni sax syndicat bi ma dégg ni ñuy wax fam bi doon wax légui ni mu nane seul la liberté des c'est des agents municipaux yu casse ay droits donc c'est des expressions yo xamanteni nit ñi dañ ko jël nit ñi dañ ko jël mais ça veut pas dire que ni dañ ko wara analyser méchamment à mon avis wa parce que tamit quoi qu'on dise duma ne ay xalé lañu peut-être par rapport ak ñun ñi nga xamanteni suñu at mu ngi commencer di kawé mais duñu ay xalé parce que c'est des responsables c'est des responsables dans la mesure où ñu ngi yor seen njabot de nga ñu ngi yor seen wayjur di xey di liggéey di yor ay responsabilité di yor ay responsabilité wu sax yor ay nit ci seen bërebu liggéeyu kay kon ñoñu mënuñ leen jappé rek comme xalé bo xamanteni xalé bu ndaw la dañuy am kañ bëgg bëgg am engagement ñu nekk ci loola démé ci ak seen xel mais buñu japp comme liñuy faral di wax rek xalé yi xalé yi xalé dañu ni dañ non je pense que né c'est des gens assez responsables quand même ñu am jëriñ ci seen famille mais ñu am jëriñ ci réew mi ñu am jëriñ ci réew mi waaw quoi qu'on dise c'est des gens yo xamanteni am nañu jëriñ ci réew Sénégal té ay doomu Sénégal lañu ah Sénégal rek lañu am ñu bokk ak mag ñi Sénégal kon ñu wara rafeto rek ci nekkin bi nga xamanteni mom lañuy nekk ndax japp na ni benn doomu Sénégal warul la mëna dem bayyi mu romam kon ñu mënta takaliko nañu fexé ba andi ak nekkini muy rafet rek rek mënta ñak leej leej mënta ñak mais nañ koy tok diko waxtani waaw té nak ñu ñëmi di waxante deug itam lu am solo la parce que deug moy base ji am mom waaw jour biñ ko jappé wax deug yalla amon na touti choc ndax xam nga dom dafa fort ci wayjur amon na touti choc quand même mais ma delu sante yalla rek ma xamné jaar jaaru aduna mom boko amé ci bi ngay ndaw day gën nga dem ba mag do gam ay jaar jaar surtout ci walu jafé jafé waaw ma jël lepp té ko ci loxoy suñu borom nak waaw waaw wax dëgg yalla bi mu fa nekké ba légui ni dem na fa ñaari yoon mais man ma tok ndax sama xol mayuma may dem diko fekk ci famu nek wa mais amuñu problème pour gis ko wax deug yalla wa mais xam nga jamm bi da fay relatif ndax mënu ñu restreindre say liberté ba paré nga ni nit ki mu ngi ci jamm milieu la bo xamanteni metti na jafé na mais wax deug yalla muy mom ak yeneeni moromam ñu ngi and ak seen dignité bo fa démé sax ñom ñolay ñaax rek ni di leen julli di ñu ñaanal waaw natou la rek té bëss bu appam jëré rek dina jéx wa gëm gëm bobu ñu andal yokku nañu courage man particulièrement waaw wa biñ ko jappé ci walum justice ba légui ni man personnellement waxtaanuma ak ay avocat mais suma famille ak ay moromam yi nga xamanteni ñom ñoo nekkon ci mouvement yi ñom wax dëgg yalla defal nañ ci ay djégo seulement bobu ak légui ni dañ koy bañal liberté provisoire té japp na né wax dëgg yalla il a toutes les garanties pour que ñu war ko mëna may xawma nan nga koy waxé ci olaf ñu war ko mëna may liberté provisoire man ma yaayam ma ngi ni ma ngi fi jabaram mu ngi fi parce que mom da fay ciétal ci dizaine de jours yoyu la yalla dogal ñu ñew jël ko fekk ko service am ci bureau jël ko yobbu vraiment mais nak avec toute sa dignité hein avec toute sa dignité quoi qu'on dise parce que ci jamono yoyu amul won yengu yengu amul won manifestation il y avait rien
très franchement bu fekkente ni mu ngi def grève de la faim neub na ma ko waxuma ko waaw su fekkee bokku na ci neub na ma ko waxuma ko parce que man bi loolu jibe personnellement dama ko wax ni ko lépp looy def rek da ngay xool conséquences yi mu mën a jur mais nag ñi nga xamante ni boobu option la ñu jël aussi dama leen koy bàyyee mais su ma sañoon man Lucie su ma sañoon a commencé par Ousmane mu bàyyi grève de la faim bi parce que loo gis ci àdduna rek jaar-jaar la nattu la te moom nekk na nit koo xamante ni ku am yàqin la ci suñ borom tey jii amaana xaw ma nag ndax noonu la demee wala demeewul noonu ndax je ne maitrise pas trop je ne maitrise pas trop mais bu fekkente ni dañ ko xañ lekk wala yu mel noonu ba tax moom mu toog di xiif baaxul nañu ko arrêté ñu bàyyi ko ak ñi ko doy ñu jox ko mu lekk parce que loolu question d' humanisme la sax dégg nga mais bu fekkente ne nag moom dafa toog rek xañuñ ko loolu parce que loolu àqam la xañuñ ko benn àqam moom mu toog rek mu ne damay xiifal dina sax nangoo ko te su boobaa jàpp naa ne dina xaw a am benn paradoxe par rapport ak moom li mu doon ak li mu incarné comme may ngeen ma opportunité bii man je dis vivement et solennellement à tous ceux qui se considèrent comme des détenus politiques ñuy suñuy njaboot di suñuy doom te lépp lu leen tax a jóg Sénégal rek tax avancement Sénégal rek tax ñoo ngi leen di ñaan loolu ñu bàyyi ko ndax situation yi ngay nekkee finalement day juraat beneen coono mais nag ñu ñaan itam ñi nga xamante ni ñoo am dogal ak digal ba mën leen a teg lu war a mën a tax ñu yegg foofu ñoom it ñu dawal yërmande ci askan wi te xam ne yàlla rek mooy buur waaw man justice bi wax dëgg yàlla awmul ma koy lancé lu bari dans la mesure où jàpp naa ne bu dee jàng la ñoom lañoo jàngi woon métier bi te jàpp naa ne ñoom lañu taxawoon wat ci kanamu suñ borom que ne atte bi ñu leen sas dañ koy atte ci yoon tant que ñu ngi liggéey liggéey bi kon man du ma am vraiment benn message du ma leen di lancé parce que tout est question de choix dans la vie soit li nga wax da nga koy gëm dëggal ko di ko jëfee parce que ay jëf mooy firi ay wax wala nga wax ko te gëmoo ko nga jëfee leneen nit ku nekk rek noo taxawee rek ak noo liggéeyee ci bërëb ba nga nekk rek en âme et en conscience sa choix la sa option la sa choix la kon man côté boobu aw ma dara lu ma ciy wax su ma amee lu may wax ba ma di ko wax man je ne tepe directement le président Macky Sall moom moo jaboote ñëpp ku mu neex ku mu naqar ya Macky Sall moom moo jaboote ñëpp te Macky Sall li mu doon ñun askanu Sénégal bokk ak moom réew mi ñun ñoo laxasaayi woon ne ko yow yaa ñu doy ñu dénk la suñu bopp dénk la suñu njaboot dénk la suñu destiné wu réew kon bu ñu demee ba am lu ñu naqari ci réew mi surtout muy loo xam ne lu nekk ci njaboot gi la man de Lucie j'ai dit que ne sañ naa toog man ko monsieur le président maa ngi lay ñaan ndax wayjur la dafa jur ay doom tey jii xolu wayjur yëpp metti na xolu wayjur yëpp metti na ndax doom dafa sax ci xolu yaayam même ki nga xamante ni sax ñu baal ma ci terme bi sax dañ koy askane sax ne kii wëyu la kii agresseur la kii nangam la bés bu yoon tegoo ci koom rek xolu yaayam jóg waxuma laag nag ay xale yoo xamante ni pour la majeure partie ci xale yooyu c' est des jeunes cadres qui sont dans ce pays amal njëriñ seen askan amal njëriñ seeni wayjur dégg nga wax dëgg yàlla bu leen dog dalee nañu seet yàlla te ñu dawal yërmande ci njaboot gi que muy Macky Sall que muy madame Mariam Faye Sall ñun ñëpp ay jaboot lañu nañu delloo si waat xel yi li tax man ñoom laay waxal c' est parce que muy ministre de la justice que muy procureur de la république que mu nekk ministre de l' intérieur ku mu ci mën a doon da nga nekk sous le commandement du président de la république jàpp naa ne nag lii yëpp man di ci sama conviction su yegsee ba fii dafa bëri loo xam ne nii président daf ko seetaan wala daf ko umpale li tax ma wax loolu man démb ak barki démb bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bi xeexal Macky Sall jote dama bokkoon ci ñi ko xeexaloon ma gëmoon ko gëm discours am engagé woon ci loolu seulement du ma nit koo xam ne damay politique di fës man suma politique je dis que ne askan bi mooy suma parti man buñ ma gisee rek ci action de développement lañ ma gis ci lañ ma dégg lu mu laaj ci askan wi ma taxaw ci seen wet kon boo ñëwee tey ji nga ne coono bi askan wi nekkee dama koy dindi damay ñëw ànd ak yow pour coono boobu dañ kon
suma toogee ba gis leneen wala ba ma gis loo xam ne nii lu ma métti la dinaa xool ban moyen laa mun a am pour jotali sama kaddu président de la République mu jot. Wax dëgg yàlla lii na ci sotti ndox bu sedd. Mu set te yàlla rek tax mu bàyyi njaboot gi. Ñu ñibbiwaat ci seen i wayjur. Ndax ma li ma nemmee ko ci sama visite yu gàtt yi ma def ñaari catégorie laa gis. Ñii nga xamante ni ay leader engagé lañu. Duñu ay sàcc. Duñu ay bandi. Duñu ay wëyu. Seen gëm-gëm ak seen pas-pas moo leen tax a dugg ci kaso bi. Ñeneen ñi ma gis ci ñi fa nekk ci groupe bi ay jeunes lañu yoo xamante ni dese nañu am benn maturité. Topp mouvance bi ainsi de suite def ay kaas ñu jàpp leen. Ñeneen ñi ci rax nag mënut a ñàkk. Mais loolu yëpp ñoom ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk yoon nañu topp rek ku ñu war a jooyante ñu jooyante la ku ñu war a jubbanti ñu jubbanti la waaye bu ñu réeree mbir ne suñuy njaboot lañu. Buñ jàppul sa doom directement jàpp nañu ku mu xam wala jàpp nañu sa doomu mbokk wala leneen kon mbir mi metti na. Metti na ba fu metti yam. Kon président ñu ngi lay ñaan nga dellu si sa xel xam ne sa askan tey lañ la gën a soxla. Tey jii la ñu gën a soxla taxawaay président de la République. Dëgg la dégg naa discours am de nee na pare na dafay dem ñu koy ñaanal mu dem ci jàmm ak salaam. Mais nga la makki booy dem na nga fexe ba balaa ngaa dem nga restauré waat lépp loo xamante ni rek mooy justice mooy droit. Parce que ñëpp a ngi koy jooy nag. Ñëpp a ngi koy jooy ku ko wax ak ku ko waxul. Kon état de droit boobu bu fekkente ne dafa sooxe tey jii ba nit ñi di dem bay naan ñoom gëmatuñu justice wala nangam man de man Lucy Sané man personnellement dama lay ñaan nga restauré waatal ñu état de droit boobu ak moyen bu mu mën a laaj ba nit ñi ñu amaat dal nit ñi jaraabootal la ndax loolu rek nga ñu desee. Ma tuuti sax benn brèche parce que waa sax ndax itam am na benn aspect boo xamante ni mu ngi xew ci famille yi. Ñi ñu téye seen doom yi ñu ci bëri ñàkk nañ seen liggéey. Ñu ci bari famille yu bari tey jii ak la situation Sénégal bi méttee woon gën naa métti. Le mal est encore beaucoup plus profond. Téyewuñ leen rek ni ñu leen emprisonné nii la ñu emprisonné famille yi. Ñu ci bari seen i jabar ñibbi nañu seen i kër wayjur. Parce que goro bañ fay bàyyi day mel ni man mag na mënatul dara. Mënatul daw naan day ñëw di jox njaboot. Donc ku ñu téye sa borom kër téye nañu kër ga. Macky Sall na dawal tamit xelam ci loolu. Mais may sant di gërëm ah sama famille Babacar mboolem ñu muy àndal ay am di jaamam ay xaritam ay collègue am waaye surtout ki nga xamante ni mooy directeur am son employeur. Parce que su ma toogee ba tey jii jenguma yàlla ak démb jooju moo tax. Ndax boobu ba léegi nii mu ngi saytu liy xew ci kër Babacar mun di ko jàppale ba dara manqué wul ci këram mais jàpp naa ne ñëpp amuñu boobu chance. Ñëpp amuñu boobu chance. Kon nañu bàyyiwaat xel ci njaboot gi. Sénégal émergent munuñ ko woote ba pare di réduire nit ñi à la pauvreté. Réduire nit ñi à la mendicité. Réduire nit ñi ci loo xamante ni wax dëgg yàlla ngor ak kersa daf fay jeex. Sëgam desoon na fi. Ndax nit ki li muy sutuloo. Boo ko ko xañee ah lu nekk mën na cee xew. Kon président man de maa ngi lay ñaan solennellement mu yow ak sa famille parce que ñun ñëpp ay famille lañu ay jaboot lañu nga dellusiwaat sa xel ci njaboot gi. Nga libérer xale yi te yàlla rek tax. Ousmane Sonko itam naataangoo la. Nga libérer ko te yàlla rek tax ndax àddina jarul dara lii yëpp dañ koy nettali ëllëg. Waaye nettali bi yàlla na rafet. Institution nit ñi dañuy dem mais institution yi dañ fiy des. Ëllëg ci yeneen loxo lay tàbbi yàlla rek moom moo xam. Yàlla rek moo xam. Kon daal man samay kaddu daal ci fuuf laa koy tënk. Ma leen di sant nag di leen gërëm waaw.